képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot. mbokk yi gannaaw bu mu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla na mu yàlla boole jëkkër di dénk sunu bopp nu gën a fopp sunu pas-pas sunu wax sunu jëf lépp teg ko ci taqwallah bu nu koy wuuji yàlla nu fekk nu nekk dëgg jullit tomb bi ñu fàttalante dañ koy tënk rek ci nangu warteef sëñ bu mag bi woona ñaar ñu ngi xam seeni tur am lu mu laaj kenn ka teg ca ka ca des ne ko man daal soo may ñaanal ma yàlla ma xam warteef man warteef te nangu warteef nag ba ca jiitu mooy jaam bi nangu ne yàlla moo ko bind moo ko fi indi te moo ko fiy jële te moo koy àtte ëllëg warteef wa ca jiitu mooy mu nangoo jaamu yàlla teg ko ci nañ ko santaane te bañ caa tànnal boppam wenn yoon mu gën a gàtt wala mu gën a gaaw adduna nag ñu ngi tàmbalee tukki bañ naan tegg wi moo dàq yoon wi tegg wi dàq tëli bi moom nañ ko waxee neneen waaye tegg wi moo dàq moom musiba am bu dàqee tam ndax moo gën déedéet aw tegg da ngay topp ba mu yàgg yoon wa jeex mu ne fii yar nañ ci Yàlla musal ngir fàttalante ko nag buñ jàpp mukk ne ni ko ñenn ñuy waxe naan ab référence amatut ba tax warteef tàmbalee réer ak xam warteef sakkantuma di ko nangu suñu delloo ci ginnaaw tuuti am na ñu doon wax ne xeet woo gis fañ jaar ak ñañ fa jaaral mën nañoo dem ba ne dégg waaye nag nit ku ñuul nee na dégg gi mag du ay nelawam léeg-léeg ñu ne dara amtu la fi nekkoon gaa yi yóbbaale nañ ko gaa yi nuñ ko yóbbaale te fekkoon ko fi ka ko yoroon yor ko ba tey ci biir diine ji nag bu ñuy joxe misaal duñ ko génn mën nañoo xëcc fu gën a sori mën nañoo indi ko te xëcc ko ba mu gën a jege lool waaye buñ ci tànnee benn boo xam ne ñëpp ko bokk xamandoo ku ne na xool boppam te loolee ba xam kookee fu mu ca toll moom ci boppam buñ ko dendalee ak kañ ko doon fàttali jaaree ko ci moom ndax ñi ngi fi tudd ñëpp te ñooñe rek lañ doon xool seeni jéego di ci jéem a teg ba raw seeni moroom ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom bi nga xam ne moo yoroon daara ju mag ja di jàngalekat bu mag ndax moo wax ne yàlla da ko yónni lu bari waaye bokk na ca mu doon ab jàngalekat yàlla ne kon boog ma nga noonee roy leen ko am na ca kenn ko àndoon ak moom koo xam ne ci lay jël misaal ci nangu warteef kooku moo ne kenn daq ko woon a julli kenn daq ko woon a woor kenn ëpp ko woon aw fit kenn gënu ko woon a dëddu adduna kenn gënu ko woon a nangoo bàyyi la mu soxla fekk ko soxla mu bàyyi ko moom ndax lu ñëpp soxla nga bokk ci ñëpp nangu ko bàyyee ñi ko des mooy bala ngaa lekk ñi ko des dañuy lekk ba noppi ba suur bu desee baax na bu desut nga barkeel fa la mën a yem bokk nit ñi li nga am fa la mën a yem waaye bu dëgg jotee it wax dëgg it bu jotee bu ñëwee rek xel yépp daal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jëm jooji du jaar am mbedd mu ko seytaane di dajeek moom ci mbedd ma waaye seytaane bi te yem
fu mu ko séen day wàññiku du daagu du tendeefal du ñukk du yàlla waaye day fëx ndax xale bu tase moom ci dara yonent bi ma ko tuddee Faaruq mooy ki nga xam ne fu dëgg ak leneen taxawee mu falang leneen indi dëgg mu teg doonte ku tedd di la jàkkaarloo di ko wax radiyallahu anhu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ñaan yàlla dugal ko ci lislaam moom kooku ñaara fa nekkoon mu bokk awtul mu ne yàlla na nga ma tànnal kenn ci ñaari ñi dugal ko ci lislaam te booba xam na kam bëgg mu dugg ci lislaam xam na ofisam xam na dëddu addunaam xam na ak nangoo bokkam xam na wërteef daal xam na wërteef te nangu wërteef am na ku seere ci moom Abdullah ibn Mas'ud nee na kooku ak duggam ci lislaam moo tax xel yi dal ñëpp na faraax waaye ba ñuy dem Madina di fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ne dem na la ku ne ne ginnaaw koo ko dem na man dama fi des waaye ba mu yoree it la mu yor ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu tuddee ko amirul mu'minin ku ne xam na ni xam na wërteef nangu wërteef Abdullah Mas'ud nee na ba mu ñëwagul bu ñu daan julli dañuy làqu kenn mus sa ñemee dem ca Kaaba ga di wane ne sax ab jullit nga waxuma laa di fa julli waaye ba mu ñëwee noddu ci boppam la jëkk ne nañ ko wax ca mbedd mi ñëpp dégg su mbedd mi doy nañ dem ci penc ma bopp ba ma gis ko leen laal noddu nam leen soobe mu ne ay ca kon ku julleeti na ñëw fii gisu ko yàlla dañ koy julleel ci kaw radiyallahu anhu laajoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ñi ku la ci gënal mu ne Abu Bakar fa saasa ka ko doon laaj na ko ka ca des mu ne Omar daal di ak diw waaw bokk yi li tax bu ñuy lim ba agsi ci yonent bi ba yonent bi ne bu ñu ne ku la gënal mu teg ci mu tudd Abu Bakar tudd ci teg ca Omar nañ seet ba xam Omar moom la nekkoon yàlla na ko yooroon yàlla dafay nekk tuutam de na ma yàlla baal kay da ko wut daa xam wërteef nangu ko dem wuti ya ñuy sàmme wërteef mbokk yi xam wërteef nag junj naa ko léegi ci ñaari tomb xam yàlla mooy yàlla ñaareel ba nangoo jaamu yàlla bu ma ko gënee jegee si boo dee jaboot dana la dimbale lool nga xam wërteef nga nangu ko te ci suñ jamono ñaare jaboot bu fekkee tur wa wuyu na ko dëgg mu yor sant wa lu mu bëgg mën na ko sottal kon man wërteef moom mi ngi taxaw ci pegg bi bu ko nangoo rek ne war na ko fas ko yéene jëf rek te jomb lool waaye ba ci gisu mooy xam ñi nga jaboote lan mooy seen yitte dëgg Seydina Omar mi may fàttalante di ko jaaree ci moom tam génne ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom daara yonent bi ci la jóge bi mu doonee amirul mu'minin mooy ki nga xam ne muy digle ñuy def toogutoon nag di déglu ñu ñëw di ko wax warteefam ak nu mu koy saafaraa am na benn bés mu génnal boppam ànd ak benn waay bu tudd Aslam di doxal boppam ci mbedd yi ba ca kër ya ca pegg dëkk ba mu dégg ca kër goo xam ne ay gone ña ngi cay jooyoo dengoo rek mu ne waa ji te ñu dugg ci kër gi ba xam lu fi xew ñu dugg ca kër ga fekk fa jigéen joo xam ne daal fëkk nag ma nga yor gone yi ndaw ku ñenn ñu simboni seen rongoñ ba rongoñ ya far ñuy siikat wala fiikat ña ca des ñooy jooy ña ca des ña ne la woon ña doon jooy ñoo leen yeefar ñoom ñëpp ñu dengoon mu ne soxna su lu xew mu ne ko gone yi jooyu dara du wéré di du reebane waaye dañoo xiif dong
mu ne ko du yaa ngi nii di togg mu ne ko togguma dara dama njulug rek di xam na ñuy wañax seeni xel di daal léeg-léeg kenn nelaw ma tëddal waaye tey moom dafa mel dañoo war a cekk kenn nangutu nelaw ndax bañ xëyee gisuñu ma togg dara mu ne ko ndax Omar yëg na ko mu ne ko man tey bu ma waxee Omar xam ne wu ko Omar sëgg foofee tuur fay xéewal ba xolam set mu ne aslam mañ àndaloon kaay yu dem na teel buntu baytil maal seet saako ba ca gën a mag mu ne waaj yan ma ko mu ne ko amirul mu'minin buy yanoo mu ne ko bu ëllëgee dama yoon samay bàkkaar yan ma waaja yan ko mu yan waaja topp ca jiit léegi moom ñëw yenn ko yor lay ànd ak la ñuy togg lépp togg ci loxol boppam di jox gone yi kenn par kenn ba ku ne ne doyal mu bàyyi fa la ca des soxna sa ne ko yal na la yàlla fay xamul nu mooy Omar kooku daa xam wërtiif nangu wërtiif man koo jëfe ndax lu mu leen dimbalee amoon na am na ku ci sala yónni woon ne ko ñoom daal demal xoolal ma la tax jàmm am fa lépp na dégg la tax jàmm am fa nag ndekete yow ku xam warteef moo fa nekk te nangu warteef ba mu ñëwee ca dëkk ba mu ne ana kër amirul muminin ana paleem ba ñu ne ko amirul muminin ba mu ne Omar ñu ne kooku amul pale de amul pale mu ne xanaa am na kër ñu ne ko am na kër waaye gën lewu fi kër de mu ne kaay wan ma ñu jiitle ba ne ko fere dëkk mu ne firi dëkk mu ne ko waaw am kër ga sax amutul ubbeer dañoo def ñaari jën rek ba gàll ca bànq doomum seen ku ñëw ne ko koo soxla mu ne ko amirul mu'minin la soxla mu ne ko ma nga ne tëdd ca kër gee di nelaw mu ñëw xaddame ko mu jóg mu ne ko yow amirul mu'minin bi ñuy wax mu ne ko waaw mu ne ko ana say garde mu ne ko lu ma koy doy ana sa protocole mu ne ko lu may doy protocole mu ne ko lañ ma doon wax de gëm naa ko ku xam warteef nangu warteef li yow dëgg lay mel su boobaa doo am ak kenn benn jafe-jafe ba ñu ko nettalee moom kooku Kisra yónni woon lam def ca kër soxna soosee ne ko jóg na guddi di dem di wër rek jaar suma jaar nañ mu ne yow de ka la doon jàngal kàngam la ndax jàngalu la rek kese bàyyi la nga dem waaye daf laa tàggat ndax wa yuuthiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa jàngoon naa ko bu yàgg waaye ci mi laa ko gisee bàyyi say nelaw di wër ba xam ko am jafe-jafe nga dimbale ko ci jafe-jafe ba bay yanu ci sa bopp bi bay togg ci sa loxol bopp yéen kat li fi indi jàmm mooy la mag doon wax naan la mag nga doon wax naan penc moo dégg jàmm yandu fa fanaan fa mag a xam lu mu waxut mooy mag bu xamee wërteef nangu wërteef rek jàmm ne tey kon ba kenn ku nekk bu mu ko moomalee kenn ne kii la ñuy wax kenn ku nekk mën naa tàmbalee ca ñam jaboote seet ca wërteef bi fas ko yéenee nag te lu mu ca man mu jëfe tey fexe bay xam nag yitte ju nekk lan moo ci gën a ñor ak lu ca topp loolu nag ku xamul dëgg jaxasoo wut ak ñëm boot du xam seen jafe-jafe yàlla dafa dégg topp tam suñu cheikh nekk fakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot